بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه وخديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين أما بعد بوك جلدي لي مويتير بن الجوهر المكنون في صدف الثلاثة الفنون دي تير بو خمنا كي كودف موي عبد الرحمن الأخضري عبد الرحمن بن الصغير عبد الرحمن ابن أبي عبد الله أبو عبد الله مومم لنيوا الصغير الأخضري الجزائري موم عبد الرحمن نكوي داكانت أبو زيد من غني جامانو أتوم جلوم نينت تيمير ak fukk ak juróom-ñeent wala atum juróom-ñeent téeméer ak ñaar fukk ci xilaaf boo xam ne am na ci diggante ñi koy tarjamaal mi ngi génn àddina atum juróom-ñeent téeméer ak juróom fukk ak ñett wala atum juróom-ñeent téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñett loolu itam kazalika ñi koy tarjamaal ñoo ci wuute ba xam dafa gane jamono atum 919 wala 920 loolu wuute am na ci génn àddina gi itam ba xam 953 la wala 983 maxallu xilaaf la waaye ala kulli xaal da ngay xam ne ci borom xam-xam yi alqarnul aashir la bokk di borom xam-xam bu mag bu teel a tàmbali taalif boo xam ne laataa muy am ñaar fukki at rek ci la tàmbalee taalif ndax téere bi ñu tiim nii fi mu ne bi mu koy taalif mi ngi toll ci fanweeri at rek waaw fanweeri at rek wala boog gën jaa bari fanweer ak benn bu fekkee dañoo wax 919 la gis nga sullam boobu nga xam ne ci ilmul mantiq la bi mu koy def ñaar fukki at ak benn la am wax na ca daan ne wali bani 21 sana maadiratun maqbulatun mustahsana waaw di kilifa gu màcc ci fànn yu bari taalif ci ay funoon yu wuute bokk na ci balaaxa gis nga def na ci bii ak sharxam ci mantiq def na ci sullam murawnak ak sharxam sharx na ko ba tey kadalika am na téere sax ci xisaab boobu mas naa ko gis ci majmuul mutun mooy téere bu lay boobu nga xam mutun yu bari lañ ci dajale mas naa cee gis téere bi mu def ci xisaab kadalika muxtasaru axdari bu siiw boobu nga xamee ne moom la Sëñ Tuubaa way ci aljawharu nafis moom mi moo ko def borom téere bi muy Abdurahman ibnu Sagir al Axdari moo ko def moom ci madhab Malik la bokkoon ci aqidatul ashari nekk ashari ci aqida kadalika nekk suufi te loolu dana feeñ ci téeram bi bu baax a baax a baax da ci misaal yu baree bari ci misaal yi tasawuf ak yu mel noonu wax na ne nag loolu lim ci jublu mooy soññaan nit ñi ci ñu soobu ngirum tasawuf ak gën leen cee xiirtalaat téeram bi nag di téere bu am solo boo xam ne gàtt na waaye làmboo na lu bari ndax moom mi ko way da ci way kii téere bu kii talxiisul miftaax boobu nga xamee ne Jalaaluddin al Quzwini moo ko defoon xam nga Yusuf Sakkaaki moo njëkk a def ab téere tuddi ko miftaaxul ulum dajale ci xam-xam yu bari nag ci xam-xam yi jëm ci wàllu arabiya léegi ñetteelu xaaj ba nag Sakkaaki dafoo jagleeloon ulumul balaaga te mooy maani ak bayaan ak badia moom Laxdari nag moom Quzwini ñetteelu xaaj ba rek la ñëw seppi ko daat koy def daat koy jekkalaat tuddi ko talxiis def ko muy téere bu beddiku di téere bu am solo boo xam ne macha allah dajale na la teqale ko woon ci téere yu bëree bëri ak ay yeneen yokk yoo xam ne yokkaat na ko ci moom borom talxiis ak i tahzib yoo xam ne def na ko ci ndax Sakkaaki téereem ba dafa xaw a rax bu baax a baax ak xeeti waxi falsafa yeeg yooyu ndax moom dafa laal ci falsafa talxiis boobu nag ci ngay xamee ne kon téere bu am solo la kitaabun jalil moom la Laxdari yi muy ñëw jël way ko moom Laxdari way nii tuddi ko aljawharul maknun Suyuti itam moom la wayaat ci uqudul jumaan gis naa ne mboolem ñi wayaat ci balaaxa ci ginnaawam ci moom lañ jëlee
moom talxiis moom. Sidi Abdullahi ci nuurul aqaax ci moom la jële. kadalika ibnu Buna téeram boobu itam kadalika ci balaaxa ci moom la jële. ñoom ñëpp ci moom lañ jële. waaye sëñ bii nag téeram bii dafa amuk jagle boo xam ne Uqudul Jumaan bu Suyuuti amu ko, téereb Sidi Abdullahi boobu amu ko, téereb ibnu Buna boobu amu ko. te moo di moom dafa gàtt, 300 bayit sax matu ko. waaw 300 la ak juróom-ñeent fukk ak benn. waaw matul sax 300. te dafa maanaam liñ koy xaw a kii daal mooy dafa tënku ba ëpp. waaw waaye macha allah daanaka bépp masala bu ñuy soxla ci xam-xam yi ci gën a am solo andi na ko. xëy na kay yaatal gi mooy des léeg-léeg. waaw bu dee ñële nag ñoom dañoo gën a yaatal. ñee moom am na ci ñoo xam ne matal lañ juróom-benn téeméer. bu dee Suyuti moom moo ko def ci junni. ndax da koo gën a taw yi di gën koo leeral. kon téere bu am solo la boo xamee ne jàpp naa ne kuy jàng balaaxa moom nga war a njëkkee. ndax léegi temps dafa jafe te way ci sàkku xam-xam dafa néew lool. boo tëbee tëb rek daal di songu Uqudul Jumaan wala nga tëb songu kii nuurul aqaax bu Sidi Abdullahi wala téere boobu téere balaaxa bu ibnu Buna bi dama fàtte tur yi moo gën a tasaaroo fii ci Sénégal daal waaye dama fàtte tur yi. téere bu ibnu Buna boobu mën nga ca yàgg mujj nga yokkaat ci te doo ko eggale. waaye bii nag boo ko tàmbalee incha allahu taala te am ci positif balaa yàgg mën nga ko eggale. te dañ la ubbi ci balaaxa yee la ci yeegoo xam ne boo ci yemoon itam xëy na téere yooyu ma wax noonu boo góorgóorloo daanaka lañ ca dul xam du bari incha allah. loolu tax damay wax ne kuy jàng balaa xam nañ ci njëkkee ba noppi rek bu ko defee boo noppi rek looy jàngaat nga soog koo jàng. loolu bokk na ci li tax ma tànn ko nii ngir ñu jàng ko bëgg koo leeral ci làkk wolof. di ñaan suñ borom mi ñu may tawfiq ñu tàmbali ko yàlla ñu defal tawfiq ñu def ko ci anam gu kawe njort, anam gu aw yoon, anam goo xam day mucc ci mboolem xeetu njuumte. waaw wala benn nëx-nëx wala benn gàkk-gàkk lenn luy lëndëm wala luy ñàkk a leer bum ci am na lépp leer nañ ñi tañ jariñoo ko. njëkk ñuy soobu ci téere bi nag dama bëggoon a indi am muqaddima tuuti rek boo xam ne ci fànn gi ñu war a jàng ci téere bi laa ciy leeral mooy ilmul balaaga. na nga xam ne ilmul balaaga xam-xam bu am solo la. waaw comme xam-xam yëpp rek maanaam masala yi ak atte yi yàggoon na fi. ulumul balaaga moom jiitu na lislaam sax dégg nga te it yaatu na lool te it day continuer ba léegi. waaye bu dee loolu la wuute ak naxu moom atte buñ ci saxalutoon dootuñ ko mën a saxalaat fi mu toll nii. balaaxa nag demewut noonu xam-xam na boo xam ne ñoragut ba léegi tasaaroo ni waaye ba nëga ni ñoragut. kon ñu xam ne bu ñuy wax balaaxa Abdul Qaahir al Jarjaani moo ko tër liñ ci jublu mooy moo ci njëkk a taalif moo ko njëkk a taalif ci téere loolu lañ ciy jublu. wa illaa masaa'il yi moom ak atte yi ñuy wax ci balaaxa yu yàggoon la arab yi xamoon nañ ko luñ xamoon la. na nga xam ne itam balaaxa bii ñuy jàng ni atte yiñ ciy wax yi ci ëpp ci atte yi day daw ci làkk yëpp ndax lii ci wàllu maanaa la rek te maanaa moom làkk yëpp ci yem delluwul ci lafz ay atteem ci maanaa lay dellu kon làkk yëpp ci yem. waaye nag am na ci ay benn atte yu ñuy jàng yoo xamee ne moom ci arab yi rek lay dox waaye du dox ci yeneen làkk yi ndax xam nga
téere yi ñi ko taalif dañuy ay arab moo tax faw danañ ci daal yoo xam ne ci xawaas seen luga lay bokk. na nga xam itam ne lu mel ne naxwu duñ sukkandikoo wala ñuy def shaahid ci wayi ku dul ab arab piir ba noppi ci arab yu njëkk ya lay bokk. ci misaal ay mutanabbi ak ñooñu kenn du def ixtijaaj ci seeni way ci naxwu. bu dee ci balaaxa nag ba ci jamono ji mën ngaa def ixtijaaj ci way koo xam ne ci jamono ji la nekk ndax mbirum maanaa la ak mbirum xel te loolu moom ku njëkk ak ku mujj ñoo ci yam. waaw léeg-léeg sax ku mujj génne ci ay waxiin yu rafet loo xamee ne ka jiitu woon andiw ko woon comme noonu ko Hariri di waxe ci maqaamam bi. balaaxa nag danañ ñëw ci kanam tuuti ci fi mu koy waxee moom aji taalif yi danañ ñëw ci dëgg-dëgg yenn ay mabaadi am danañ ci dikk inchaa allahu taala ci biir téere bi ci muqaddima bi inchaa allah. waaw kon bismillah. nee na alhamdulillahi albadii alhaadi ila bayaani mahya'i rashaadi amadda arbaba nuha wa rasama شمس البيان في صدور العلماء فأبصروا معجزة القرآن واضحة بساطع البرهان وشاهدوا مطالع الأنوار وما احتوت عليه من أسرار. النسخة بيده له محتوى ولبدنا باه إن شاء الله. فنزهوا القلوب في رياضه وأوردوا الفكر على حياضه. ثم صلاة الله ما ترنما حادي يسوق العيسى في أرض الحمى على نبي اصطفاه الهادي أجل لكل ناطق بالضاد. أما النسخة يدف على نبينا الحبيب الهادي نسخة بوبنا موغنا تساروسة محمد سيد خلق الله العربي الطاهر الأواه. ثم على صاحبه الصديق حبيبه وعمر الفاروق. ثم أبي عمرو إمام العابدين وسطوة الله إمام الزاهدين. ثم على بقية الصحابة ذوي التقى والفضل والإنابة والمجد والفرصة والبراعة والحزم والنجدة والشجاعة. ما عكف القلب على القرآن مرتقيا لحضرة العرفان. dama bëgg di ko jàngi noonu nga xam ne damay jaar ci bayit yi su ma noppee di sharx su ma sharxoo ba nga xam ne la ma jotoon a jàng jeex na ma jàngaat leneen du ma ko takk nag ci mu yem ci dars bi wala déet waaye dama bëgg kii jàng téere bi bayit yëpp dana ko dégg ci man ma jàng ko ba mu egg incha allah. kon mu ne alhamdulilah maa ngi sant yàlla albadii ka ji fent badii mooy ku sos dara ala gayri misaalin saabiq ku sos dara te royewoo ko ci dara loolu mooy albadii bi maanaa al mubdi. badii nag danañ ko wax jubli ci lu yéemu mbir mu yéemu waaye loolu nag bu boobaa kon mu ne su ci jublu suñ borom maanaam mbir moo xam dañ koo sos mu nekk ci anam bu yéeme loolu laa wax luñ sos daal mu nekk lu rafet lu yéemu loolu mu ne si jublu suñ borom subhanahu wa taala. dégg alhaadi moo ñu gindi ila bayaani mahya rachadi jëm ci leeral yoonu jub moo ñu gindi leeral yoon wi nga xam ne ci la ñuy gindi ko moom suñ borom subhanahu wa taala te mooy yoonu rachad fii li mu jub nag mooy sa xel di mën a xalaat xam ne lii moo baax lii baaxul lii moo rafet lii rafetut loolu suñ borom moo ñu ci gindi maa ngi koy sant ci loolu. waaye nag amadda arbaaba nuha dafa tëbb boroom xel yi moom da leen a yokk tëbb mooy yokk amadda bi maanaa zaada amadda tëbb na mooy dolli na arbaaba nuha boroom xel yi dolli na leen an nuha jam an nuhyatin nuhya mooy xel boroom xel ya wara sama ay athbata moo samp chamsal bayaani jantub leeral maanaam leeral goo xamee ne day leer ba mel ne jant fii suduril ulama ci dënni boroom xam-xam yi. nee na arbaaba nuha fii boroom xam-xam la ci jublu
dëgg la bi mu joxee nit xel ci lay xàmmee li baax ak li bon, li rafet ak li ñaaw, nit dana ko xam ci xelam. waaye nag boroom xel yi muy boroom xam-xam yi la leen a yokk ñuy mën a xam loo xamee ne ñi am xel noonu rek te amuñ xam-xam duñ ko mën a xam. seen xol di mën a leerlu mbir yi, di mën a xalaat ci mbir ba am ci lu leer naññ, nga xam ne day mel ne seen xol a koy niit goo xamee ne day mel ne jant bi ni muy niite. waaw maanaam xol bi ni muy niite dara ba gis ko day mel ne leer gam cee sotti loolu lay nuru ak leeru jant, loo tax mu ne chamsal bayaan yi. lii xeeti istiaara la ak i tashbih yoo xamee ne da ngeen ko jàng ci kanam ci alfannu thani muy ilmul bayaan. xeeti tashbih yi muy ak istiaara yi muy def ci muqaddima bi yëpp duma ci guddal, ndax kuy soog a tàmbali xamagu dara ci balaaxa boo koy wax yow da koy sonal rek, naan ko lii istiaara kinaaya la, lii istiaara tasrixiya la, loolu da koy sonal. waaye buñ demee ba ci biir ba nga jàng, boo xamee li nga jàng rek yëpp da nga ko xam insha allah. fa absaru ñu gis mujizat alqur'ani, mujisam alquran, maanaam mujisa mi nga xam ne alquran la. idaafa gi bayaaniya la, idaafa bayaaniya mooy loo xam ne daanaka li nga ko laafal mooy moom. mujisa mi nga xam ne alquran la, mujisa bi alquran lañ ci jublu mooy idaafa bayaaniya. waadixatan mooy aji leer moom mujisa bi saati al burhaani, ci aji jolli ci aw lay, mooy lay bu jolli. loolu idaafatu sifati ila al mawsuufi moo fi am, mooy bil burhaani saatii. waaw ñu daal di laafal sifa bi mawsuuf bi daal ne bi saati al burhaani. waaye mooy li nekkoon naat ñu def ko mudaaf, li nekkoon man'ut ñu def ko mudaaf ilayhi. wa shaahadu jàkkaarloo nañu ak mataali al anwaari fenkukaayu leer ya. wa maa ak mboolem la nga xam ne ixtawat làq nañ ñoom leer ya alayhi ci moom min asraarin ci ay secret. waaye boo ne wa maxtawa ak làq na lay doon muy dellu ci alquran. bu dee ixtawat nag mooy leeri alquran yi ci lay dellu. ixtawat nga delloo ko ci leeri alquran yi. ixtawa muy dellu ci alquran rek, ci jëmmi alquran, waaye waxoo ci leer gi. nee na suñ borom bi mu defee seen xol di mën a niit di mën a leerlu, ci lañ xam ne alquran nekk gi mu nekk mujisa. ñu am ci lu leer naññ ci ay lay yu dëgër a dëgër. ñu xam ballukaayu leer yi ak mbóor yi ca nekk. fa nazzahu ñu daal di doxantul alquluba xol ya fii riyaadihi ci ay dërëm. ay dëri alquran liñ ci jublu mooy ay maanaam, li mu jublu wax mooy ñu daal di doxantul seen xol ci dëri alquran. xam nga doxantu mooy li ñuy wax tourisme wala yu mel noonu. loolu yaa ngi koy defee ci ay jardin wala yu mel noonu, fa ngay dem di fa doxantoo, bu ko defee xeetu fleur yi di la dugg. léegi maanaay alquran yi nag niñ rafete ak niñ jekkee loolu lay nuróole ak jardin bu rafet boobu. loo tax ñu daal di doxantul seeni xol ci maanaay alquran yooyu nga xam ne dama koy nuróole ak ci jardin, comme ni nit ki di doxantoo ak tànkam ci jardin yi ñuy gis. wa awradu ñu rootal al fikra seen xalaat ala xiyaadihi ci ay déegam. loolu itam maanaay alquran la ci jublu, maanaam ñu dawal seen xalaat ci setantal maanaay alquran yi ba xam ci ñoom boroom xam-xam yi ay mbóot ak i secret. boroom xam-xam fii nag mooy al ulama ar rabbaniyun la ci jublu ci boroom xam-xam bu xam ahkaam yi nii rek, donte mën nañ cee dugg nag, waaye al-zaahir mooy lim gën a jublu dëgg-dëgg mooy al ulama ar rabbaniyun. kon rawatina ki nga xam dafa da leen a boole comme ñu mel ne ay imam Malik, Shafii, ñooñu macha allah dañoo boole al ilmu bil ahkam ak al maarifa. ñoom macha allah dañoo boole yëpp. waaw ñooñu kon ñoom lañ gën a jubli ci yi. boo seetlee yëpp ay xeeti istiaaraat la yum ci def. te it day junju rek fànn gi mi bëgg a jàngale muy balaaga. wax naa la ilmul balaaga buñ ko waxee ñetti fànn ciy dugg: maani ak bayaan ak badia. boo seet loolu junj na ko ci bayit bu njëkk bi daane alhamdulillahi albadii ila haadi ila bayaani mahya rashadi. foofu tudd na fa badia tudd na fa bayaan, te loolu luñ rafetlu la.
ñu koy tuddee baraatul istihlaal ci ilmul badi muy fànn gu mujj gi ñetteelu fànn gi dinañ la ko ca leeral mooy ci njëlbéen wax gi nga indi fii loo xam day junj yow li la tax a jug yii muy wax ni itam da la ciy junj ne balaaxa bii ma lay jàngal nag dana tax nga gën a mën a xam sew-sew ak rafet-rafet yi nekk ci alquran te loolu danañ ci gën a dikk ci kanam insha allah loolu lay junj nii loo tax mu naan la suñ borom tëbb na borom xel yi may leen seen xol di leerlu loolu boo amee balaaxa bay mën a xam sew-sew yi nekk ci wax wa maxtawat alayhi min asraari ngir nga xam dara ci mbóoti alquran day yomb lool insha allahu taala bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala ashrafi alanbiyai wa sayidi almursalina sayidina wa mawlana muhammadin alamin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi wa ummatihi ajmaina ila yawmi ddin amma baadu mbokki jullit yi